ba mu lekk instant bi moom instant man war naa bunt bi ginnaaw sori naa bunt bi mu ñëw yor bunt daal tëjee caabi dama la bëgg nga simeeku ma waa simeeku waaw mais simeeku pour lan mu ne ma li ma bëgg dama koy def voilà naa la sàkkal pexe ma waa loo bëgg foofu noonu mu ne ma daal boo deful li ma la wax dinaa wax ne ma dama doon siif benn femme man nag ñaar doomam ndaw ma yebee femme bi di ko yóbbu bi Dakar jamono yooyu noonu maa ngi taxi ma na ñaar doomam quoi yu ñëwee ba toll juste ci défoncé bi mu ne ma sama càmmoñ ma mu ne ma dama soxla woon xamoon ndax amoo support mel yow boo mën a booleel ma ko support mel yow pour ku lay jëlee yooyu wala mu ne ma non non dama am sama particulier kër ga chauffeur laa bëgg chauffeur baa boo xam ma set bu mel ni yow daal bëgg naa ko affaire noonu ma ko man de instant bii nii oto bi may taxi dama koy siiru boo ma fayee nag xam nga lu ma ko jaral xam nga ma bàyyi siiru bi ñëw daal mu ne ma léegi dama la jox sama adresse après nga ñëw sama kër moom mi ngi dëkk Ngor Virage côté boobu la dëkk yu xëy suba di ngay jiw ma toog 3 heures mu wax ma ñëw këram maa ngi fekk ma yor benn Prado mu ne ma man koy oto bi laa yor chauffeur laa affaire yi quoi man maa fi nekk sama ñaari doom sama benn doom bu jigéen moom man nag garaawul ñu waxaale mu ne ma léegi ñaata nga ma kii man ko léegi instant bi xam nga damay fanaan wala affaire yooyu quoi mu ne ma bu la neexee chambre yaa ngi nii bu la neexee tamit ma nga wàcc li ñibbi ñu waxaale ba mu ne ma léegi garaawul léegi dinaa la fay 110 000 ma ne ko mu ne ko garaawul am problème mu ne ko da kañ laa commencé mu ne bu la neex sax nga commencé tey jour bu fa laa yendu ma toog bu 6 heures ma ne ko mais man dama bëggoon a ñibbi su ma demee xam nga sama waa gaale sama ñu ma dëkkal ne leen am naa job mu ne ma léegi kon garaawul léegi suba booy ñëw da ngeen daal quelques yére yoo xamante ne semaine bi passe semaine bii nii ñëw da ko mën a fanaan kër yi fii parce que parfois guddi gi damay soxla génn moom ma dem ñu xëy suba ma ñëw ak benn sac bu def ay quelques yére yi ma ñëwee nekk ci gaala bi def fi 4 jours ba 5 jours 6e jour bi ñu xëy bon ginnaaw moom d'habitude su ma la xëy di yóbbu booy école léegi su ma yóbbu booy école wàcce booy école kon ne moom ñëw indi ko bureau bon keroog mu ne ma tey liggéey ma quoi dafa xaw a am insomnie de moo tax moom nelawul guddi quoi liggéey jiwul léegi naa yóbbu xale yi après ma ñëw daam fu mu war a yónni ma yóbbu booy ñëw bi ma ñëw bu ne fëgg bi ma fëggee mu ne ma egsi mu dugg affaire yi quoi mu ne ma taxawal xam nga taayee nii mu egsi taxaw mu ne ma taxawal côté bi quoi mu ne ma xam nga ba mu lekk instant bi moom instant man war naa bunt bi ginnaaw sori naa bunt bi mu ñëw yor bunt daal tëjee caabi dama la bëgg nga simeeku ma waa simeeku waaw mais simeeku pour lan mu ne ma li ma bëgg dama koy def voilà naa la sàkkal pexe ma waa loo bëgg foofu noonu mu ne ma daal boo deful li ma la wax dinaa wax ne ma dama doon siif ginnaaw man dama xaw a dëgër bopp ma ne ko nag di nga wax noonu du ma ko def bi ma forcé moom daal di dégg buntu bi ginnaaw sax man maa ko kàttan dafa xëcc dafa xëcc bouton yi dagg sama kanam mu ñëw xam nga ginnaaw maa ngi tëj buntu mu xëcc mun buntu bi mu tijjeeku mu taxaw escalier daal di yuuxu gardien ne woon foofu noonu daal daw ñëw lan xam nga lan mu ne sama kii dama ko jël chauffeur comme mu liggéey ci kër gi instant bi dama doon violé mais wax bu pare war rek kii visite yi sot ma commencé di ma mbéj ñi affaire jàppal bàyyi ñu jël ma yóbbu ma gendarmerie fa defa ma dem yóbbu ma kaso ma dem premier jugement bi ñu renvoyé ma deuxième jugement bi ma taxaw mu ñëw bu ñëwee ñu laaj man nu mu dem expliqué ñu wax femme bi na demul noonu non dama ko yónni woon bu ñëwee fekk yóbbu na xale yi école bu ñëwee fekk ma sama néeg maa ngi tëdd bon mu tëb sama kaw yëkki ma kii ma xoj ma di ma bëgg a saako ci laa yóoku heureusement bi jul toogal foofu ñëw ci am problème ñëw fekkee woo ko ku dul moom ak yàlla suñu borom kenn xamul ci ni mu demee ma taxaw ñu appliqué ci man tëj ma ñetti at 3 ans ma tëdd ko ba mu jeex sama yaay moom man la am ci benn doom bu góor sama yaay day xëy dem da tànn gerte visite dana bool lu ko neex lu ko naqari togg añ indi ko ndax man imagine nga passé 3 ans ci kaso bi pour benn affaire boo def sa yaay di dund situation bu métti di jaayante di def lu mu am ak lu mu amul di jaay gerte pour mën laa dimbali pour nga génn ci situation bi lii de moo dal waa ji nii waa ji dafa nekk jeune di góorgóorlu comme moromam bu yoroon ak landoo nag pour am lu mu yóbbul yaayam mu am bés mu am benn soxna bu mu doon yóbbu soxna soosu noonu nag moo ko yóbbee li mu nekkee le soxna senel da ko jëm pour mu koy liggéeyal waa ji nag liggéeyam moo di nekk chauffeur am di ko doxal ay soxla mu am bés nag femme defal ko benn proposition bi nag mu di ñoom ñaar dañuy nekk waa ji bañ ba tëdd ci suuf ne loolu du ci nekk parce que bëggul trahir lii di gëm-gëmam ba mu waxee loolu femme bi ne ko soo ko deful dinaa yóoku ci kaw te ñëpp suñ ñëwee dinaa la wax ne dag ma doon siif comme yéen ko deviné waa ji bañ loolu tax femme nag yu ñëpp ñëw daal di jàpp waa ji commencé koo dóor te li ko daal di yóbbu gendarmerie nes tuuti ñu jël ko daal di koy déféré yóbbu ko kaso we nag passé na fa lu toll 3 ans yooyu atte nañ ko ci ba condamné ko yaayam nag di dund lu méttee métti moom lu ko ci gën a métti mooy témoignage à satre yu ñu def contre moom te ñoo xamante ne fekkeewuñu affaire bi nu demee xamuñu sax lu géej di dir ñoo ñëw di témoigner contre moom loolu nag métti ko te mu liggéey nag àddunam yàqu na mu ngi dund situation bu métti ñu leen laaj seen xalaat nag à travers les commentaires parce que situation bu mel nii
bu ñu jàpp ne dafa nekk quelque chose boo xamante ne dafa rare bien au contraire dafa nekk loo xamante ne dafa bëri ay jigéen yoo xamante ne dañuy jiiñ ay góor luñ def bëri na moo tax chaque fois enquêteurs dañoo war a def seen liggéey d'une façon boo xamante ne dañoo war a leeral mbir mi ñu bañ a demee émotion mbir mi nag mooy noonu nu leen laaj seen xalaat à travers les commentaires bu leen fàttee abonné wu ngeen partager vidéo bi mën ngeen aussi dem si yeneeni vidéo ngeen seetaan ko sur ce ñoo ngi waxante ba beneen sur Confidence.